waaw ndeysaan asalaamaaleykum maa ngi fi seen naatu chéri Amadou Fall naatu ndeysaan taalibe Cheikh Abdourahmane Fall Tilala maa lay ziar bu baax a baax di la wax boo duggee rek partagé naatu partagé rek ñu waxtaan di bëggee ñëpp di ziar nag sunu Serigne Dame Diouf lambay bi di wax tamit ndeysaan waajuram bu jigéen dafay bàyyeekoo maa ngi koy jaale bu baax a baax sama Serigne Dame Diouf lambay bi di wax tamit ni waajuram bu jigéen boobu yàlla na tamit fa mu jëm gën a ko fi mu jóge te sax xam yàgg seen loxo mu leen di bëgg bu baax a baax di wax tamit ñëw ngeen yéen mbokk yi yéen téléspectateurs yi fii ci Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo di wax tamit ni ndeysaan tey nag ci émission mag bi di émission Ndongo Lo ba faw incha allah di am tous les dimanches fii ci waxtu bii may ziar ak yéen fas yéene tamit jàkkaarloo ak yéen bu baax a baax waxtaan yi naatu waaw loo bind noonu naatu mu ni wallahi xasim waay waaw ndeysaan dëgg la waa gis nga de Ndongo Lo ndeysaan ma lay bëggee bu baax a baax yow naatu di wax ni partagel xam naa ma ñëw dugal Ndongo Lo bi fii lay woyee tamit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma koy may képp ku bëgg Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dina ko may yow naatu chéri Amadou Fall waaw ndeysaan delloo ziar waaw naatu yow amal jàmm rek yaay borom Amerika amal jàmm bu baax a baax jaajëf waaw mes respect naatu chéri Amadou Fall naatu waaw Modou Fall maa lay bëggee Modou Fall partagel Modou Fall waaw ku dugg rek na partagé ku dugg rek partagé waaw ma lay ziar waa dëgg la naatu waa dëgg la waaw maa ngi gis yaa ngi def ni di jaale comment dire yaa ngi bind ne di jaale sama sëriñ sama xarit Serigne Dame Diouf Lambaye sa waay waa dëgg la waajuram bu jigéen moo fi bàyyeekoo ñu koy jaale soxna si bu baax a baax waaw waa dëgg la waaw gis nga àdduna moom dool maa ngi ñëw la ma lay bëggee tamit naatu bu baax a baax di wax tamit comme yéen si online ku dugg rek na partagé ma dem ñëwaat jaajëf ku dugg rek partagé ku dugg rek partagé partagel ku dugg partagel
ndeysaan dan loolu ma tanaan tan ma jàkk gën ma nekk ko tasira lampam yaa diwa ndeysaan déggoon loolu surtout naan la alaaje waaw noonu la naatu partager rek Dema ngor dema fari ma jigéen sama xoyaat farmu bee waaw déjà ku dugg rek partager tey dama ñëw tey dama ñëw rek pour jox leen ay ndongolo ñu bëggee ndeysaan jàkkaarloo tamit waxtaan di wax tamit Sénégal njaay mbas mi yàlla na ci yàlla gën a musal bu baax a baax a baax dégage yàlla tamit defal ñëpp jàmm waaw may ñëpp jàmm waaw jàmm rek la paix waaw di bëggee ñëpp di bëggee ñëpp di bëggee ñëpp di wax ne gars yi ko dugg na partagé di wax ne bare tamit yéen a ngi ci chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo tey nag nekk dimanche ma ñëw tamit defal leen live en direct fii ci page YouTube page Facebook bii di Bëgg Ndongo l'international bi may bëgg ñëpp di bëgg sama xarit yi yéen ngi ci online bi waaw soxna Naatu Amadou Fall maa lay ziar Naatu borom America maa lay bëggee Modou Fall di bëgg ñëpp ndeysaan ñu nekk ci online bi ñëpp waaw Mbengue Seck waaw maa ngi koy seen muy intégré wu nii Mbengue waaw boo duggee rek partagel Mbengue Seck waaw ndeysaan Modou Fall mu nu jox ma sa numéro WhatsApp waaw dëgg la sama numéro WhatsApp du changé xaar ma bindal la ko sax sama numéro WhatsApp xam naa dama nekk online sax mais su ma paree après nga woo ma sama numéro WhatsApp xaaral ma bindal la ko nii 77 la 421 39 74 naa jokkoo ak yow mais nag comme dama nekk live nii nag jëlu nga may woo mën nga bàyyi ba ma pare rek Modou Fall après nga kii ma dégg nga waaw may bëggee tamit Mbengue Seck mu ngi ci online bi sama xarit waaw li ma gën a bëgg nag mooy ku dugg rek na partagé ku dugg rek partagé ku dugg seddaleel sedd waaw ku dugg partagé waaw soo ndawla bi may maye nag maa ngi koy waaw kii woote kan mooy woote allo waaw Bëgg Ndongo yaa ngi en direct de waaw si loolu rek maa ngi en direct nii de maa ngi caar nii barke sëñ Fallou yaa ngi en direct maa ngi en direct maa ngi partagé maa ngi commentaire non instant ni may woowee ne jël naa la ci kaw léegi participer looy wax ci émission bi waaw émission bi neex waaw kontaan ci trop vraiment initiative bi dafa grave quoi parce que yaa ngi dundal Ndongo Lo dëgg la waaw yaa ngi teewal Ndongo Lo vraiment ba nga jàppee ko leen bàyyi yow dëgg la ndeysaan vraiment ñëpp xam ne loolu waaw di kontaan nag di kontaan ci yow di kontaan ci sa soxna ak ci yaay ñëpp daal vraiment di ko may nag sama invité bu bees bu ma invité ji di Fatou Diop mu laa koy maye ah Fatou Diop borom Maroc waaw di ko may waa biyaat ci ñëpp rek ma ni Fatou Diop borom Maroc borom Maroc waaw waaw laa koy di ko may ñëpp nag di ko may waa biyaat ci ak waa international ñëpp laa koy may daal dëgg la waaw ba tey ma ne la xam naa wuyu ma waaw xawal ma tuddi affaire yi mi ngi def effet kii ma ni waaw am boole waaw kon maa ngi waaw ba tey mën naa xam tur bi yow mi woote noo tudd ak fooy woote waaw ma la fekk bëgg Mbacke Bawol ah Mbacke Bawol waaw dëgg la xam naa man sax man moom xam naa kii man xam naa kii woote mais xam naa auditeurs yi seetaan xam naa duñu la xam mais waaw Mbengue Seck fan su Ndongo Lo dëkk Mbacke Bawol waaw dëgg la waaw di la wax yow amal jàmm waaw affaire bi naa ci trop macha allah di ko may Nabou Diop waaw Nabou Guèye soxna Nabou ndeysaan di ko may Soxna ñaari ambassadeur moo tax ndeysaan dëgg la waaw di ko may ñëpp rek yow xam nga rek di ko may nag sama fils ak Ndiaye waaw dëgg la waaw dëgg la dina ko dégg ndeysaan waaw ñëpp a ngi teew waaye amal jàmm jaajëf waaw kay à suivre rek jaajëf ndeysaan waaw ndeysaan kooku dafa war a tamit waaw ki nga gisoon tamit mu doon woote mooy Mbengue Seck ma nga dëkk ba Mbacke Bawol nekk fan su Ndongo Lo waaw ba tey tamit sans dépasse yéen ku bëgg a woote tamit su la neexee su fekkee am nga kër tamit mën nga woote comme nii kii def rek
comme ni Mbengue Seck def rek nga woo ma ci 77 421 39 114 ma jël la en direct ci kaw waaw par numéro après jokkoo ak yow nga bokk si émission bi. mais maa ngi ziar nag waa àdduna ñëpp di ziar nag waa Zac Mbao yi rawat na nag sama impaañ maa ngi koy séen soxna Ami Touré maa ngi koy ziar bu baax a baax la impaañ number one noonu lañu koy waxee en français ah soxna Ami Touré borom Zac de Mbao impaañ number one impaañ maa lay ziar bu baax a baax di la wax amal jàmm borom Zac de Mbao waaw di ziar tamit ñu nekk si online bi ñëpp waaw Maxtaar borom rudda buun maa lay gis ci online bi di wax tamit gars yi ku dugg rek na partagé ndeysaan waaw Mbengue Seck moo doon ordre noonu léegi waaw ndeysaan ñoom ñëpp ak waa Mbacke Bawol ñi ngi teewlu émission bi di ko seetaan bu baax waaw maa ngi fi seen sama jigéen soxna Aïcha borom Aïcha Lab boutique yaakaar naa Sénégal Ndiaye ak Ndakaaru lu ko wër fi sol tubéy mbaa jiin mbaa dàll mbaa lu rafet rek seetal Aïcha Lab boutique ndeysaan nekk suñu jigéen bu baax may ziarawaat ñëpp daal xam naa dañuy ñëw dugg ci Ndongo Lo rek bi mu woyee rak parce que nee na sa rakk ji nga bokkal ndey ak bàyyi yàlla boole leen mënoo ko bàyyi mënoo laa bàyyi waa impaañ maa lay ziar dina may son bi nag bu baax a baax kaay waaw ba tey maa ngi gis ndeysaan Modou Fall nee na maa ngi may jaale ma waa dëgg la ma may la jaale ma waa dëgg la amul problème après maa ngi ñëw dugalal la ko Modou Fall maa lay bëggee di bëggee Xaarim Diouf maa ngi koy bëggee bu baax a baax waaw bonne fête à tous les pères du monde waa dëgg la waa fête des papas waa dëgg la ndeysaan naatu waaw di tamit wax suñu bàyyi booy tamit gàcce ngaalaama ca kaw ca kanam ndeysaan Modou Fall mu ni bëgg naa la ndax Ndongo Lo waaw man tamit maa la gën a bëgg Modou Fall maa la raw yow amal jàmm bu baax a baax après su ma paree émission rek ñu jokkoo ñu déggante waaw tey nag tamit nekk fête de la musique nekk fête des papas di ko souhaiter tous les papas du monde ak ñëpp daal xam naa ñu ñëw dugg ci sama maam sax ñaar mais gars yi ku nekk online bi rek na partagé ku dugg rek partagé séddale séddoo di bëgg gars yi bu baax a baax kon ñu dem waaw may ziar ba mu sent bi ndeysaan Ami Gueye Ami maa lay ziar rakk ji di wax ci loo nekk yaa ngi si jàmm partagé sama gars yi partagé leen ma leen di seen ci online bi daf may neex askan wala neex ngay bokk waaye yàlla noppi na ke mu ne fu la maandu sama rakk jeewa ndeysaan maa ngi fi seen Xaadim Fall maa lay bëgg baax a baax di la wax partagé di seen alaaji ñaan mu ni fan su Ndongo Lo alaaji ñaan waaw amal jàmm di fi seen ami gars yi ku dugg rek partagé ku dugg partagé ñu xaarante ci online bi rek waaw incha allah bëgg naa suñu matee 24 personnes rek ndeysaan ñu jublu na ci waxtaan wi nag live en direct kon ñu dem sama rakk jeewa partagé leen partagé séddale séddoo partagé leen loolu ñu dem
partager ba ca biir pale ba Kay la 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 baba salam wow salam la la partage sang bi ay caat sang bi mooy caate partage sama me waaw gars yi dama bëgg rek xoolal ngeen partage ko partage ñu waxtaan naatu Seydi Amadou Fall maa lay bëggee ma gis ni ndeysaan Modou Fall lu mu bind nii Modou Fall mu ni lu mel ni namoon nañ ko dijjee ndeysaan waa dëgg la waaw ndeysaan ziar Abdou Diaw ziar sama xarit waa Abdou Diaw waa maa ngi delloo ziar wax ci loo nekk mais partage leen ku dugg rek na séddale te dama bëgg 100 spectateurs laa bëgg waaw yéen a ngi en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV internationale la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo toujours copier mais jamais égalé la chaîne télévision number 1 de Ndongo Lo ma ciy ànd ak samay xarit yi di fi seen naatu Seydi Amadou Fall di fi seen Malick Diop di fi seen sama impagne waaw Malick Diop borom kër Mbay Fall ma lay bëggee di la ziar bu baax a baax di wax ni partagel séddale séddoo kon ñu dem seet Ndongo Lo Malick kaay partagé wi jaate jaato yow yaay jaate partage dina yomb partage leen loolu wa na tuwa partage leen partage gars yi partage mooy maako doon lu ne soo dee gone patuloo laa ngi woo lu ne doo gone lu ne ngay doone wa ndeysaan waaw gars yi partage leen rek séddale séddoo waaw ndeysaan waa Desco ingénieur ndeysaan waa dëgg la kooku sama grand la l'ambassadeur Ndongo Lo c'est qui c'est Desco ingénieur ñu gën ko xam ci lan El Hadji kii moo dem ba bayt laal xaraam di la ziar bu baax a baax maa ngi gis yaa ngi bind ni maa ngi jaale sunu sëriñ sama bi wajuram bi laaxu ñaanal waa dëgg la waaw Baye Ndiaye naar waaw partagé rek séddale séddoo di ko may nag madame man fi maa ngi koy may madame maa ngi koy may ndeysaan waaw sa madame waaw 1 ak 2 yëpp maa ngi koy may bu baax a baax dina koy amal jàmm bu baax a baax waaw yow moom partagé rek partagé ñu waxtaan waaw ndeysaan dañuy dem rek seede ji morso sëñ Fallou ndeysaan kaay ay jaaj naar Desco oh waaw sëriñ Fallou rek oh waaw waaw sama gars yi ma leen di bëgg bu baax di wax tamit ndeysaan xam naa connexion bi rek moo tax affaire dagg-daggee nii mais on va continuer maa ngi ziar Fallou Galas Diagne waaw ma lay bëggee waaw dina wax partager rek Fallou Galas yow Baye Diagne sëñ Fallou Mbacké sa gaaw doo jàppale moo sa gaaw mooy maam Fallou lay bye.
waaw may sàkku tamit si gars yi ma lay bëggee di la wax ci mbaa ngi am jàmm baax a baax di la bëggee di bëggee waa diwaanu Zac Mbao mais nag du ma fàtte waa diwaanu Grand Mbao di bëggee waa Fass Mbao Pikine deuxième revue di bëggee ñëpp daal di wax tey nag dimanche la ndeysaan macha allah ma ñëw defal leen seen émission Ndongo Lo ba faw waaw émission Ndongo Lo faw nag tout dimanche lay am di synchroniser ak chaîne télévision bu mag boobu di chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo waaw tey nag ma ñëw jox leen Ndongo Lo Serigne Fallou nañ dem après ñëwaat waaw gars yi jégalu de kon soo fee dagg dem ak ñëw rek waaw ba tey maa ngi seen El Hadj Ndiaye naar maa lay bëgg baax a baax mu ziar Bëgg Ndongo l'international waaw Desco ingénieur maa lay ziar bu baax a baax di la bëgge waaw di wax tamit gars yi maa ngi jégaluwaat bu baax a baax parce que connexion mooy dagg vraiment connexion mooy jékki-jékki rek dagg vraiment mais nag waaw gaa yaa ngi fi macha allah may wax tamit gars yi comme yéen a ngi ci online bi rek képp ku seetaan tamit nga bëgg mbir yi gën a yaatu partagé ko na nga ko partagé rek pour ñeneen ñi mën a intégré tamit dugg di bëggee ñëpp baax a baax di ñëw tamit tegal leen son bii di son na nga doon li nga doon parce que damay faral di ko wax samay interview yu bëree bëri dama koy wax di ko waxaat may wax ni Sénégal bu ku nekk doonoon li nga doon rek képp li nga doon rek Sénégal heure bii réussir nañ yor nañ ay milliards mais doon li nga doon mooy jafe waaw Cheikh Diagne naar maa ngi gis yaa ngi def ziar Bëgg Ndongo waaw maa ngi leen ziar bu baax a baax di la wax rester connecté kon nañ ànd ak son Ndongo Lo bi après ñëwaat muy na nga doon li nga doon bi après ñëwaat nag seen émission Ndongo Lo ba faaw ak kan ak seen xarit Bëgg Ndongo l'international bi nekk nag ci chaîne télévision bu mag bi di chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo gars yi partagé ba ca biir pale ba na wër partagé leen ma ñëw wayal leen Issa Diop waaw apprenti waaw ndeysaan maa ngi seen sama grand tamit grand Issa Diop le grand artiste international ndeysaan Seqo Fall ndeysaan yow amal jàmm bu baax a baax di la wax rester connecté grand Issa Diop waa Diagne loo bind noonu nga ni di jaale Serigne Dame Diouf lama bi waa juróom yi waa dëgg la waa Issa maa lay ziar waa Diagne naan waa gis nga de waaw Serigne Dame Diouf lama moom kenn la suñu wax dëgg fa yàlla moo tax bi ma xaw a naa raar ci connexion bi ndax liggéey bi ak jàppal baal yi ma xaw a raar voyagé woon tamit nekk ci waaw yaa ma gën a xam ci tunnel yi waaye tey bi ma répété ñëwaat Ndakaar tamit ñëw nii ci la dimanche macha allah damay am temps ci la connecté gis information yi tamit ma jaale ko wax dëgg fa yàlla tamit tey may def live tamit waaw ma taxaw tamit jaale ko waa ànd beeg ñëpp muy Serigne Diam bi fi lamba bi way juróom bu jigéen bàyyi ko fi may wax tamit fa mu jëm yàlla gën a fi mu jógee parce que daal moom wax dëgg yàlla kenn su ñun te xeebuñu benn yoon muy famille de Ndongo Lo kër Ndongo Lo ñëpp waaw ñu koy wax tamit lamba bi daal wax dëgg fa yàlla tamit parce que nit amul lu way juróom bu jigéen ak way juróom bu góor waaw ma koy wax tamit yàlla saraxam yaa ngi seen loxo daal grand Issa maa lay ziar bu baax a baax grand Issa Diop waaw di la ziar di la bëgg bu baax a baax di la wax sa rak sa xarit Bëgg Ndongo ma di la ziar di la wax restez connecté sur l'émission de Ndongo Lo ba faw l'émission Ndongo Lo ba faw ce sera tous les dimanches lay faral di am fii ci chaîne télévision bu mag bi la chaîne télévision number 1 de Ndongo Lo fi lay amee ànd ci ak Bëgg Ndongo muy jéem di taxale rek di bëggee ñëpp baax a baax di bëggee waa àdduna fan su Ndongo Lo yi la famille de Ndongo Lo ñëpp kon nañ dem déglu Ndongo Lo bi ñëwaat partagé leen Issa partagé lo Diagne naar partagé lo waaw Baye Diagne naar ma lay ziar ndeysaan nekk ba diwaanu Mauritania di la wax naka waa Mauritania mbaa yaa ngi am jàmm di la bëggee l'ambassadeur Ndongo Lo di la wax tamit nuyu ma soxna si yow moom amal jàmm rek amal jàmm partagé rek gars yi ku dugg na partagé
waaw may bëgg baax a baax El Hadji Ndongo Lo ak Italia waaw El Hadji Niang borom Italia waaw amal jàmm maa la gis ci online bi ngay teewlu di déglu amal jàmm bu baax a baax El Hadji kon let's go ñu dem Yoon dafa tiis dafa bëri xaar waaw ndeysaan ginnaaw nag bu ñu jógee ci Ndongo Lo bu ko ba mu dem boobu dañuy teg benn son rek muy mënuloo ko bàyyi mënulaa bàyyi di ko may képp ko am sa rak di ko may képp ko am sa chéri ak ñëpp daal parce que son bi li mu am moo bëri di wax tamit Ndongo Lo ma Serigne Fallou Mbacké fa mu nekk yàlla ko gënal fi mu jógee vraiment tamit ndeysaan waaw gis nga ñun moom ay ndaw leen rek yuy taxale ci Ndongo Lo xamuñu dara mënuñu dara di jéem rek vraiment tamit ay fans na Ndongo Lo nag comme ñun rek di apprécier tamit bu baax a baax li ñuy def waaye du ak gën a xam du dara wax dëgg fa la xel la ci Ndongo Lo rek ak bañ kenn fàtt Ndongo Lo ba tax na dimanche sama temps du ma tal repos du ma tal def dara lu mu xat-xat damay jóg def live en direct jox ko fans Ndongo Lo yi jox ko ñëpp àndandoog ñëpp happy bëggee mooy loolu noonu ba tey yéen a ngi seen émission Ndongo Lo ba faw seen émission Ndongo Lo ba faw chaque dimanche lay faral di am ngeen di ci ànd ak seen xarit bëgg Ndongo Lo international bi bare tamit seen émission Ndongo Lo ba faw su ngeen paree tamit rediffusion bi mën ngeen ko am ci bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo kon dañuy daal dem rek ci bu ko ba ma dem bi ñu déglu ko parce que ce son là son bu am important la déglu leen bi waa alaaji waa dëgg la amin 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 waaw kon ñu dem let's go let's go let's go ndeysaan xoolal dëggal loolu son bi ndeysaan soirée la woon ku ne xam ne Ndongo Lo fansam li mu ko jaral daa bëri gis nga ndeysaan fans yi ñëw bëgg a fecc bëgg a bëgg gars yi tee leen vidéo yi tee leen dégg nga li muy wax foofu nee na damaa bëgg ñu bàyyi nit ñi fecc parce que Ndongo Lo waaw kenn du moom déggal lii rek waaw Baye Diagne naan waa dëgg la yow amal jàmm mais nuyul ma madame di ko wax yàqala bees waaw la bees alhamdulilah di ko bëggee bu baax a baax chéri Baye Diagne naar waaw yow amal jàmm rek rabatas kitas la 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 mënu laa bàyyi du tax ndeysaan maa ngi fi seen Momo Diop sama international bi Momo maa lay bëgg bu baax a baax Momo Diop sama xarit waaw Momo partagé rek Momo Diop partagé Momo Diop
ndeysaan maa ngi seen alxaaji ñaa mu ne envoyé ma ndongolo yi waa dëgg la alxaaji amul problème après rek su émission bi tamit wàccee rek man nga ma contacter sama numéro 421 39 114 ñu jokkoo yow ñoo far Baye Diagne Naar maa ko seen ci online bi muy seetaan Baye Diagne Naar mooy borom Mauritania mooy l'ambassadeur Ndongo Lo mu Serigne Fallou Mbacké waaw Baye Diagne Naar loo wax nga ni madame mi ngi nii toog di seetaan waa dëgg la kooku suñu série la mais bindal ma turam man bëggoon naa xam turam nag wax dëgg fa yàlla bëggoon naa xam turam bindal ma turam waaw kooku suñu série la chéri bëgg Ndongo Lo international chéri Mame Cheikh Niang série groupe VIP Mame Cheikh Niang famille waaw kooku c'est la famille billahi maa ngi la koy bay chéri Cheikh Diagne Naar maa ngi lay may lay fan direct bi waaw Baye Diagne Naar sama magi Baye Diagne Naar l'ambassadeur Ndongo Lo des ko ingénieur amal jàmm yaa dem ba bayti laal xaraam foofu ku fa dem dañu lay soppi sew tur na la alaaji mbaa ñu naan la damay ñaan di ñaan may dund ba yóbbu yaay maka mbaa baay doga dem ak loolu lay ñaan yàlla bayti laal xaraam foofu lay rêvé ku fa dem gis Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njol mag kenn du moom xaatimu nabiina wa imaamul mursaliina njol mag Baye Diagne Naar moo bëgg rakk ya Uli mata yee waaw waaye maa ngi seen jili Rick Ross kase si ki mu naan mooy baay ba waaw maa ngi seen jili sa papa ji ba ma koy mujjee gis fii Pikine ridis maa ngi koy seen yaa baaxi baaye jili Rick Ross kase maabo sa papa mooy daaraan bëggoon Ndongo Lo kase si ki mu ndaanaane kooku romb na ndaanaan waa di ko may Baye Diagne Naar chéri Oulimata di ko may bu baax a baax Baye Diagne Naar Oulimata amal jàmm bu baax a baax jaajëf Baye Diagne Naar la ye chéri Oulimata ye wa waaw ndeysaan may bëgg gaay baax a baax di waaye wax tamit gaay xam naa à l'instant ni ñi ngi si tamit xaaji émission bi tamit xam naa léegi ñëw tamit suñu cappaandoo émission may bëgg gaay bu baax a baax di ziare ñëpp si di fay maa lay ziar yaa ngi ci online bi maa lay bëgg baax a baax ma ngi saar loog Lamine waaw di bëggee tamit xam naa damay dem rek jëli ji beneen Ndongo Lo connexion bi mooy daw waa dëgg la ndaanaan su daanoo coow la bëri
naanaan su daanoo faaw nettali ja foog coow la bari dëgg la ndeysaan xam naa tey nag fi lay ñëw rek yem ci tamit fi lay ñëw rek suñu cappaandaw émission dimanche ñu ñëw tamit defal leen émission Ndongo Lo inshallah waaw ndeysaan instant bi ku dugg rek na partager waa dëgg la Issa Laye waa yaa ngi ci biir Issa Laye yaa ngi ci biir El Hadji Ñaa ndeysaan ñëpp yéen a ci biir ndeysaan waaw waa di wax tamit seen émission Ndongo Lo ba faw chaque dimanche dinaa ñëw tamit defal leen ko fii ci studio Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo tey nag ñëw suñu cappaandaw émission dugal leen son bi di son maa bëggee galas nga xam ne Ndongo Lo ndeysaan son bii rek téere la Ndongo Lo way na ci lépp maa bëggee galas angal ba ca parcelle la nu duppee Seex Fallu yi waaw Cheikh ji li def ma kii ma Serigne Dame Diouf sedd ma way waaw mu ni ko bul sonn émission Ndongo Lo ba faw chaque dimanche ni la demee ak seen xarit Bëgg Ndongo l'international bi tous les dimanches ni la demee tey nag ñu ngi suñu cappaandaw émission xam naa dañuy daal di ñëw si kanam tuuti rek tàggatoo joxante RV inshallah ba beneen dimanche di wax ce soir yéen waa VIP bu leen fàtte nag invité du jour Fat Diop boobu borom Marokia may bëggee ñëpp waaw di soli de passage nag vraiment ñi feebar yàlla fëgg seen bopp bu baax a baax yëkkati leen may bëgg tamit ñi caabi féete ginnaaw ku ci mel tamit ndeysaan le grand patriote le grand activiste le lion de Ndongo Lo Assane Diouf ndeysaan di ko wax tamit fa mu nekk yàlla na ko yàlla defal jàmm ak salaam ba mu dellusiwaat tamit ndeysaan ci planète bi fekk ñu si jàmm ak salaam ndeysaan ñu ngi ko koy ñaanal baax a baax Assane Diouf bëgg Ndongo Lo ndeysaan jaañ naar dama bàyyi ma fen bi ma mujjee dajeeg Assane Diouf keroog maa ngi ànd ak yow moom mu bàyyi jaañ naar ak maam Cheikh ñu demoon Géejawaay ndeysaan mu nekk waaju baax ñu dajeeg moom ndeysaan saafante nuyuwante ndeysaan mu ne ñu bëgg Ndongo ma ne ko naa mu ni jaar leen gàlle nangam sangam lii waaw nekk ku baax réewam ñor ko nag bëgg réewam vraiment engagé lool man tamit may faral di wax ni képp ku bëgg Ndongo Lo noo mën a mel loo mën a yor bëgg naa la waaw la ca des ak la ngay dund la ngay vivre ak sa vie intime kooku concerné wu ma waaye képp ku may jàpp rek jàpp naa la te Ndongo Lo tax te yaakaar naa yow Baye Diagne Naar yow moom mu jël naa la comme seede parce que man moom ku bëgg Ndongo Lo bëgg naa la ma koy wax fa mu nekk yàlla ko yàlla defal tamit waaw mu génn si jàmm ak salaam ñëw parce que fii moom Sénégal la ndeysaan xëy na tamit lu ñu dal rek yàlla ñu ko séddee xanaa ñu bàyyi ko yàlla rek fii moom Sénégal incha allah loo fi gis day jeex waaw yàlla suñu borom rek moo fi des waaw ñu koy ñaanal baax a baax di ko wax tamit Assane Diouf génnal si jàmm ak salaam di la ko ñaanal baax a baax man bëgg na ko international sa xarit maa la ko ñaanal baax a baax ndeysaan waa El Hadj Niang mu ni numéro sama numéro xanaa jox la ko sama numéro 421 la déggal loolu 421 yow jaate waaw waa jëlal mu ne ko bul sori tous les dimanches ngeen demee saa su ne seen émission Ndongo Lo ak seen xarit bëgg Ndongo day ñëw vraiment ngeen ko defaral tous les dimanches di ci synchronisé
Baye Diagne naar seede na loolo waaw sunu waajooje Assane Diouf kaay yóbbu ko ndeysaan moo ji benn son rek tàggatoo ko waa Fass tey lay way seen toog yaa ngi baloo Imo Bulam def ci télévision bëgg Ndongo TV la